asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñuy teewlu noo ngi leen di nuyu bu baax. Seen mbokkum taalibe la Serigne Cheikh Thioro Mbacké. nu am naqaru xol woo xam ne moo ngi jam ci sunu xol jam gu metti. lislaam itam am ñu jugati defeti seen manin mi fas ko yéenee nërmeel te sàllaaw de nañu xam ne lottu nañ ci lool. muy sunub sëriñ daara. buñ waxee lool itam dinañu ko wax ngir ñaar. ñun nu mel tey daara nu ko def, waaye ki nga xam ne natt bi dal na ci kawam duma tudd turam ndax yar bi mu def ci man ak gut ci may tudd turam àddina bi yëpp di ko xam, donte réseaux sociaux yi ñetti fan ci tey mooy ñu ko jàmm. waaye lépp lu war ci jullit te war a nekk ci as gor jëmbat na ko ci sunu xol. kon bu ñu dee gor, natt bi dal ci kawam war nañ koo naqarlu ngir ne loolu lañ ci man. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yónni ci jaamam ñi moo nu jàngal ne ku gis lu la naqari nga dindi ko sa doole, soo ko mënul nga dindi ko sa làmmiñ, boo ko mënul nga naqarlu ko sa xol. ñun nag mënuñu koo dindi ci sunu làmmiñ ndax ñi nu ko seqal ñoo nu ëpp doole ci saaxir. mënuñu koo dindi ci sunu doole ndax ñi nu ko seqal ñoo nu ëpp doole ci saaxir. di leen atti dëgg te xam ne sunu borom tabaaraka wa taala rek moo yeyoo ak mat. kon danañu ko dénoncé ci sunu làmmiñ ba ñëpp xam ne metti na mbooleem ku mas a jaar ci daara ak ku nekk ci daara ba tey. alxuraanul karim nag yàlla mi leen fi wàccee fi alxuraan mooy sàmm alxuraan di leen sàmm yéen, kon jëm leen cee rafet. ndax comme man doon ci yéen bis bu xëyee suba wala mu gont wàccub liggéey, ku bàyyi ko ci daara mooy dikk taxaw jullee ko, jàngal ko la war ci moom, tinu ko digganteem ak boroomam. ca bisub dëj ba ndongo yaa fe wàcce alxuraan ngir ñaanal leen suñu borom yërëm leen te jéggal leen. kon lan moo fi jar diggante bu gàtt bi, dund gu gàtt gii ngeen di fi toroxal ñooñ daara, di leen teg stress boo xam ne bëgguleen lu dul xoqatal leen. ngallaawaay yéen ñi ne ay jullit ngeen, bu leen kenn boole ci loolu. garaat boo mën a am yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mi la ko takkal, gëmal ne bis dana ñëw mu tekki ko nga tële baa nga faatu bàyyi koo fi. te yéen ñii fi nekkandi na ngeen xam ne bi ngeen fi toogee yàggut te leen fi des a bariwul. li ngeen war a lijjanti nag ak li ngeen war a kaas bari na lool te dara ngeen ci deful. góor jigéen ñi nii ñu toll ci Sénégal muy réewum jullit 95 musulmans ñu am autorisation kenn du leen laal. lan moo tax ku ngeen ci jàpp du ngeen ko foto? defu leen ko. barki Dembo Njaay ñaata nit ñoo fi sàcc alali réew mi, alali askan wi, ñu nës nësal seen mbir bàyyi mu sedd. ñaata jigéen ñoo gàtt xel, ñooñu itam nañu teey te xam ne àddina du kër. ñu ñëw ci yéen ngeen autorisé leen, jox leen aw carte nu mën a fanaane mooy yàlla, xëy suba nekkaat comme nit ñi. bàkkaar buñ ci am di ngeen am bu ñu toll ndax yéen leen autorisé. lu tax jàppoo leen ñooñu tëj ci kaso bi? lan moo tax ngeen am droit fekk nit ci këram mu toog ngeen monote ay loxoom yóbbu? noonu la sëriñ ba amee daara ci bëgg a dimbali ndaw li, bëgg koo xettali, xam ne kii faaw mu tënk ko ci daara ji mu doog a toog mu def loolu. na ngeen xam ne xeex bii ngeen jugte du continuer, te lii ngeen xam ne moom ngeen jugte ngeen teg ko ci suuf. dañoo am droit ci réew mi, di ay doomi réew mi, jàngee ci daara, daara defar nu sunu lépp di daara. ci ngeen ko seqal nag yéen ñi nga xamee ne yéenañ ci internet bi, lu bon lu ne ngeen yàq ko teg ko ci kawam, na ngeen teey ci ay mbiram. billahi alladi nit la koo xam ne ku dul yàlla ñoru ko. xam nañ ci moom lu bari. 2004 ba 2013 ci ay loxoom laa nekk, génnuma ko. yàllaa ko ñor, leneen ñoru ko lu dul yàlla. ci àll bi la nekk, bokkut ak ñii di dunde daara, waaye moom day dundal daara. la fi nekkoon, la fi mag ñi jiwoon, loolu lay suuxat. tey leen bu baax ci ay mbiram. yàquli àddina ak alaaxira xaj na ci kàddu yi ngeen di yëkkati di ko teg ci ab deram. na ngeen ci tey. nun nag nañu xam ne kii nga xamee ne moom la nattu bi dal ci kawam, lu mën a xew noo ngi ci ginnaawam. ndax nunu mel moo ko def ci suñ jëmm yi, ak lu ma téeméer ci ay doomi aadama yoo xam ne tey lu jag ci société bi seen loxo nga ca biir. kon mbokk yi, kii nattu bi dal ci kawam, nit ku nekk am autorisation lu neex waaye wax, ñenn ñi di ko wax lu kenn mënul dégg. na ngeen tey bu baax te xam ne nitu yàlla ku ko dëkk ger, yàlla nga dëkk ger. man kaana lillaahi kaana llaahu jalla lahu. ku nekkal yàlla, yàlla nekkal la. te kii nekkulul kenn ku dul yàlla, lenn ñu ko dul liggéeyal yàlla.
Sëriñ Tuubaa nag daf noo waxoon ne wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatul laayinil mujrimi. képp koo xam ne mi ngi tere sàkku xam-xam wala muy gàllankoor ñi nga xamee ne nooy jàngale xam-xam kooku mooy xalifab seytaane ci kaw suuf. kon yéen ñi tee sëriñ daara bi diirub ayu bis ak ki nga xam ne moo yëkkati téléphone am déclaré ko, ñooñu kët ñooy xalifab seytaane ci kaw suuf. xoolal leen seen bopp te xam ne jullit ngeen. àddina si du kër, diggante bu gàtt lan fii am. diggante bi ñu lay laxase ne liir baa ngi nii nga tooy xëpp nu tudd la, ak diggante bi ñu lay lëmase yor la ci biir bàmmeel lu dul laxasaay fas yéene jaamu yàlla xaju